am na kilifa. c'est très très important. ci biir su nekkee day gën a jàpp ci. merci à Lamp. pour témoignage bi nga def sama diggante. jërëjëf. maa ngi gërëm ñëpp père boobu. su ma limee damay juum. maa ngi gërëm ñëpp. am naa contentement bu rëy a rëy tey. vraiment ngeen def délégation bi ñëw ci man plaisir la preuve de simplicité la c'est très énorme. su rëy la ci ñun. voilà parce que noonu la xam ne cër bi ma am aussi. téye ko bañ na ko jox. donc su ma ko joxee. alhamdulilah. est-ce que. da ngeen di wax di tudd Ndiogou tudd Ousmane muy ñu bokk ci man. Ndiogou dafa xam li mu yor. nit ki boo xamee li nga yor ak ki nga àndal. wallaahi dafa xam li mu yor. ni mu mel rek moo la mel. da koy def. Ousmane noonu la mel keneen ak keneen ku lim jum. man nag ni nga ko waxee comme ni nga bés bi sama bés la. te xam nga ni ku la xool xam ne li ngay wax dëgg la ci yow. bés bi sama bés la. je vais en profiter dans mes lunettes de regarder. wax la ah. Zénith du son challenge. non du suñu yëf. fi nga ñëw fi nga nekk nii jom ak fulla moo la fi indi. non demal nga dóor ko mu daan. macha allah. boo ko dóoree mu daan. at ba jot mu dem Bercy nga dóor ko mu daan. te bés booy jàpp Bercy teel ma ko wax dama am date ma ñëw ñu ànd dóor ko mu daan. macha allah. man li ma ko wax su ma gisee ngay dox damay kontaan. parce que c'est Wally. oui. tu vois ces gestes tu vois tout da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom kii mu teg bët am na fu mu yóbbu musique. man soxla ñu ma koy waxal parce que xam naa. alors lii boo ko sampalee dëggal ko mais lii man la war a neex. ak képp ku may ànd ak képp kuy ànd ak yow. yàlla na yàlla sàmm la. amiin nga dem def ko mu daanu. merci Zénith nag ça se passe pas ici attention. c'est en Europe. tout à fait. alors lii boo ko sampalee dëggal ko mais lii man la war a neex. ak képp ku may ànd ak képp kuy ànd ak yow. yàlla na yàlla sàmm la. amiin nga dem def ko mu daanu. merci Zénith nag ça se passe pas ici attention. c'est en Europe. tout à fait. alors engouement bi fi lay jógee dem d'accord mais ça se passe là-bas. tout à fait. ça s'organise là-bas. allez toog. teel leen dem sénégalais yi xam ne dañoo war a teel a génn parce que Zénith attention. semi nocturne la. tout à fait. il faut que communication bi commencé foofu. waaw dox bu baax. semi nocturne la. ñëpp mën nañ jënd seen i billets pare pour Barça la te duñu xam ni semi nocturne la. alors bu ñu ñëwul xam naa ne yow sax keroog la. mais bu ñu ñëwul handicap la ci yow. parce que ñoom tamit dañu jël seen billet pour Barça. bu ñu xam ni dafa am heure bu mu war a tas. il faut ñu teel a génn. teel a génn teel a rang. au plus tard 21h30 nga ci seen. minuit nga toj ko ñibbi. nga dëgg de. ñu avancé. man loolu laa am lu may wax nañ ñu Sénégalais yi teel a génn ñu jàppale Sénégalais yi. parce que bu Sidi boo ko jàppalee Sénégal nga jàppale. il part pour le Sénégal. il part pas pour le compte de Soubatel ni de 5 étoiles. il part pour le Sénégal. alors ça se passe à l'extérieur. la communication doit se baser à l'extérieur. aller tôt faire du tapage parce qu'il a besoin de ça. il doit être tranquille dans sa tête warul am benn charge warul am benn problème si kii wul non épargne leen ko. laissez-le se concentrer parce que li mu war a def xam na ko. Matar Diop maa ngi koy gërëm. jërëjëf ne ko maa ngi koy gërëm. incha allah sant naa bu baax. dinaa ko am naa contentement. maa ngi lay ñaanal ci barke yonent bi. min. yàlla dëgg am na. amiin. soo amee ndamit yàlla na nga ko tag si. amiin. yàlla ñu ngi jóge fii ci jàmm. àgg fa ci jàmm. toj fa bàyyi fa jàmm. si fekk fat fi jàmm. te di nga xam ni
sama bés la. macha allah. genn goro gudd na waaye loo ci daal borom jël ko. alhamdulilah cër dafa fort. di nga xam ni bés bi sama bés la. incha allah. jërëjëf. xol ba tàkk na. jërëjëf. mu nekk lu ñu kontaan loolu jërëjëf. jërëjëf. du ñàkk. jërëjëf. xol ba tàkk na. jërëjëf. mu nekk lu ñu kontaan loolu jërëjëf. jërëjëf. du ñàkk dugg ci boutique rek. du xeeree solo. waaw le reste nag yàlla baax le reste maa ngi yow la. muy lu rafet. macha allah ni ñu tàmbale woon. noonu la ñuy tëjaatee. sama wax ji njëkk dama ni. sama wax ji njëkk dama ni. olof dani. ku ne nag waa ngi suuroo buñ ko rayee du la tax a suur. mu wax ci biir woo xam ne génn gëlu gudd na waaye lu ca laal borom lii lan doon xaar ci yow. waaye aka neexoon bu nu fi ne dañ fiy ñëw nga woo waa Ukraine. ñu ne dañ fee war a ñëw nga woo Poutine mu taxaw fii. waaye waa li doonu gis nag. waaye mën naa ne bi ñuy ñëw ah xanaa bu nu génnee rek nga laal li tapis rouge bi. nga xam ne fii daal nekk sànce. macha allah nga dalal nu. wax fi ay wax yoo xamante ni. adduna ñi koy seetaan. dina xamante ni ku la gën xol amul. wax naa la sànq ne la sa waa ji ki nga doyloo Amar Fall Sayen Ndiaye bi réew yeboo nga càngaay góor dëgg bàyyi la ma farma daaw liaa si muti ngu dañu nit ki bu juddoo ba dee jariñul kenn jariñoowu ko mën naa bañ a judd. kon yow symbole nga tiital nga nga nekk nit koo xamante ni wax dëgg yàlla fi nga jël teg fa sa bët gëm nga ko moo tax ngay doxal. kon lii nga ñaanal suñu frère. waaye fii ku fi toog nag sa xol sedd na. fii ku fi toog ku nekk sa xol sedd na. xanaa nga yor xolu xeer. kon jërëjëf. kon li ñu tàmbalee woon ba ñaan. noonu lañ koy tëjaatee. incha allah maa gën a kontaan. waaw parce que nag lii mu def rëy na loolu. te kontaan naa ci trop. ndax aussi mënoon nañ ñëw yëkkati kàddu jox la. nga waxee noo xam ne amaana. du neex ñi ma àndal. wala du ma neex man. wala ma ñibbi am gàcce loolu wala ma rus. mais xaaruma ko fi te fekkuma ko fi. tey nag merci tuuti na waaye ku jëfut du ko dégg. merci beaucoup. maa ngi lay gërëm ci accueil bi. maa ngi lay gërëm ci ni nga ñu dalale. parce que man ñii wër ma nii rek laa am. ñoom ñoo may guddil. ñoom ñoo may bëccëgal. fu muy joué ñoo muy jiitu. ñoo may jox seen énergie. ñoo am njariñ ci man. te amaana ñi fi toog ñu defaluma leen dara. nit ku wërsëg. waaw man dama naan jàkk di la xool je suis très patient. ba muy baax lu di àbb. booy lamp loo yor foofu nga génne sa tundi mu jël ko ramassé bu ñëw mbay ramassé bu keneen. boobu man. dañoo pour single def ko album. barke Serigne Touba. ak ñi ma engagement ak jom wax naa ko waxati ko. ñu leen ba mu lay ñëw jàkkaarloo ma ne moom mu wax ku ne jaar na wax waaye ba mu waxee jom ak détermination rek laa gis ci moom boole jëmam. ñoo xam ne moom lu ma neexal kenn. jërëjëf la. yaakaaruma kenn pour yàlla. macha allah jërëjëf. dafa lu ma virgule mi ngi ñuy toog. jërëjëf. loo xamante ni mën naa cee jàppale naa ko. jërëjëf. macha allah. waaye nit ku baax. waaw yàlla na yàlla fukki nit yu baax ci réew mi. doo ko jënd doo ko romb. si bi ñuy toog loolu laa gis ci moom mooy discipline. yar correct ak ambitieux. soirée ba njëkk ànd rabee ñu ci ko fa dem daanaka maa fa nekkoon mag ak Abdoul Wahab ak sama soxna. waaye mbocc la ñu daw. ak Paco ñaari jigéen yi ma àndaloon keroog bi may dem soirée. mais am jom ak am ci dëkk bi comme ni ñu koy waxee. mais waa ni yow sax mbaax. dama cee tànk. moo xam. tànk la mais tey bu ñu ñëwee fii comme ni ko mbokk yi waxee fan lañu jëm jeune déedéet du jeune tout Sidi Diop du jeune tout Matar Subatel mais jeune tout àdduna bi la réew mi rawatina Wally Seck yow ndax mën nañ ni Pape Diouf mooy seen mag yéen ñëpp mën nañ ni Baaba Maal seen baay la mën nañ ni Youssou Ndour seen baay la mais man damaa fekkee bi mu ñëwee nga taxaw ci sa kaw chaîne Sidi Diop ñëw taxaw ca Amadou Ba nga leen non attention def leen nag su ma rakk dafa ñëw mu daw yéeg ci kaw chaîne bi loolu damay tëdd ci fajar caag rek ma teg sama bët su ma yaram bi daw ba xaw na ma tuur xewal bi ma Sidi di woo Sidi ñëw jël micro bi woy
nga akolaat ko ni ko sa papa ñëw na fi léegi mais nee naa ko yow du sa papa yow rek papa yi ñëpp la loolu wax jooju dafa rëy kon tey bu ñu ñëwee jël charge bu toll nii jël lettre bi jox la ko pour jeune loolu jarul guddal jarul yaatal yow xam nga li la ci war mooy sa rakk mooy dem jaar ci say tànk yor sa fit yor sa jom yor sa intelligent war a dem jeune nga ñëw encadré ko ngeen gagné jël ndam li indil ko président bi mais Sénégal kontaan amul leneen li ñu def rek mooy lenn ñaanal la yàlla suñu borom nga am kattan ngeen àggale ñu fekke ba bés ba ñu ànd dem jeune nga taxawu gauche nga taxawu droite te naan père Mbow ñëw nga mën a ñëw naa de barki Seydou Hadji Malick muy ma li ma lay wax yéen a ngi ree mais lu garaaw laa lay wax nii fii di taxaw waali taxaw ma taxaw ci digg bi yorum nit ñi ñaa xale bi noo taxaw na ne sina koog ñoom bu fekki ko ak gars yi loolu ku ko mos a gis ci àdduna nee naa la moo tax bi ma nee dañuy ànd lettre bi nag suma mag xam nga tamit waxtaan aussi boo gis rek na neex borom kër. dëgg la li yëpp amaana bu neexul woon sama producteur du am waaye lii may def nii kenn gënu ko cee kontaan. est-ce que demal la ma wax foofu sa kër mag la wallaahi demal mu nekk nit ku baax Boucher yow it maa ngi lay gërëm bu baax a baax ndaxte bi événement bi amee ba tey yaa ngi ci sonn loolu bëri ay affaires yoo war a def sa réew mais nga ne ma rakk foog ma toog ba gunge la ba lii passé le 18 ñun ñëpp dina ñëw doole la incha allah ci sa restaurant bu mag boobu ngay ubbi sama mag jee toog it maa ngi koy gërëm Fadam 2 maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi lay sant yow mi ngay jàppee ci carrière bi grand Assane Lo monsieur Fall ak toute l'équipe de Subatel yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di bëgg lettre bi nag grand frère ak moo la ko indi sa xarit sa soppe waaye ngir nga ñaanal ko nag ci bis bii jëm ndax am na ci solo waaye yow da nga cee war a ñaan te xam naa ne sax di nga ci ñaan ndax borom wéy nga dana góor daa war a yaatu te xol bu yaatu la donc nag gars yi leen baa ngi nii sarak te ko macha allah jërëjëf lépp rafet na ndax lettre bi de foog naa tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma jóge foofu di waajal dem kër Viviane mu am décès ñu déggante téléphone mu voyage ne ma bu ma ñëwee ma dem seeti aussi sama mag muy Pape Diouf tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma te it dafa yëkkati kàddu yu rafet biir kër kàddu yoo xam ne nas naa ko bu yàgg waaye moom mi ko wax dafa rafet dama rakk na nga dem seeti sama waaw moom it mu ñaanal ma ndax am na solo seeti Wally Seck sama direct la ko wax ma ne ko loolu c'est déjà programme mais ni nga ko waxaatee nii gën na maa neex ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma te foofu ma jëm Pape moo ma fa jiitu Wally muy toog moo ma fa jiitu te dama wax Pape wax ju am solo dama koy waxaat tey Wally jour boobu même bu ci amee contrat affaire bi du Wally ñëw wala daf ci am contrat wala amu ci contrat man xam nga lu ma neex maanaam bis boobu ma jëm moom daf ci am cëru ñaanal ma ci te daf ma cee war a ñaanal pour ma dem ci parce que ëllëg day am beneen génération boo xam ne dañuy ñëw tey ñaan naa yàlla dund ba toog man tamit génération boobu yëpp di ñëw di ma wax ñu nit dañuy Njoogu Mbay maa ngi lay gërëm waaw yow sama xarit nga sama mag nga tey bis bi yombalal nañu ko trop nga xam nañ ni sawaay bi ci ay activité fekk calendrier bi chargé mais yow moom sama xarit nga sama mag nga ñu ngi ñuy tamit dogo mi ñu fi fekk te bi ñu ñëwee wax dëgg neex yàlla accueil bi rafet na tey nag li ma waxoon bi ma fi ñëwee jàll si rek laay waxat fii ma toog nii sama kër dëgg la kenn ëpp na sama kër mag la te noonu laa ko waxee bi ma fi ñëwee mu nekk nag nit boo xam ni ñëpp xam nañ cofeel bi ma am man ci moom dëgg la
moom it mu am ko ci man comme li nga wax rek mosoo gis kàddu bu jóge ci moom ñëw ci man te mu ñagas te man it àdduna du neex ba ñu dégg kàddu bu jóge ci man dem ci moom di nekk kàddu bu teggi ni du ma ko def yarewuñ ma ko sax ñu jëm nag bis boo xam ni man dama naan du sama bis damay hommage sama ay mag ak sama ay kilifa te ku la jiitu nag ci nekk moo la gën a xam fi contact bi féete bis bi ni mu taxawee balaa loolu dama am lu ndaw lu ma confirmé ci lamp mi mooy wax yu rafet yi nga xam ne Matar Diop Subatel da koy wax ci deru Waly mi dëgg le 27 bii passé moo ci mujj te loolu kenn yëgu wax nañ ko njóogu le 27 bii passé moo ci mujj dafa nekk voyage woo ma ay 9 heures du matin dama fi foo nekk ma ne ko maa ngi nii di seetaan ay série mu ne ma le 27 bi dama bëggoon ñu dem ci waat ma jël 5 salon ànd ak Subatel bi barki Serigne Sall te wax na ko njóogu mi ne ma nag bu ma sañoon mu nekk sama diggante jaww ñu def ci code ba mu jege fi ñu doo ko wax gars yi ñu jël 5 salon ñu ànd ñu nit ñu dem après ci nga ko annulé date bi mu taxawee artistes yi ñu njëkkoon moome turam def ci bopp far période bi ñuy génnee affiche yi tombé Waly dogal bi ñëw ndogal dal ci kaw mais moment boobu noonu du respect du teggin làmp nit nekk ci naqar bi ni toll ngay dem di yóbbu ay lettres te bokkul kenn parce que talu ko woon man mi toogoon fii jàkkaarloog moom xam naa ni kii bi tàbbi ci kaw metti ma ni Matar nañu bàyyi bu gënee jege man foofu suma kër la bu ma neexoon barke yonent bi man rek ma ànd ñëw fi damay ñëw gaara fii sama oto laajte ko ñu ne ma mi ngi ci kaw ma ànd ak njóobu yéeg bu ma neexoon man rek ma def ko te benn coow du ci